ci ay tuumaal yu rëy bi ci njëkk mooy màggal Tuubaa gi jën ak li xew fan yi ñu paase nii suñu digganteeg Maroc ci wax yim ci wax. bi ci njëkk mooy màggal Tuubaa bi ñenn ci ñu jiite comité d'organisation bi bind lettre am ñu ne binduñu lettre, mais lu ci mënti am moom tontu bi mu ci tontu waroon na mën a tontu neneen nu dul noonu. mbir nag su fekkee ne Cheikh Omar Diagne yow dañ la daa jiiñ maanaam dëm ñëw fekk li ngay seeñoo yeelu xale, daanaka sa der du set. li tax ma wax loolu mooy yow dañ la daa tuumaal ne tarixa yi dañ leen a contre, kon boo ñëwee ba fii di jëfe nii ngay jëfe nii kon di nga may dëgg ña ko doon wax. te Cheikh Omar Diagne da nga war a xam ne projet bi ñu passé dafa am ñoo xamante ne dañ cee dee tax projet bi taxaw, am na ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seeni cër ndax projet bi taxaw. kon du ñëw ba fii Cheikh Omar Diagne nga bëgg ñu ko yàqal, doo ñu ko yàqal parce que nit ñi dañoo sonn ci projet bi. léegi nag yow su fekkee ne xëy na tarixa yi dañ lay gêner wala dañ lay déranger, moom teel ko wax Diomaye wala Sonko ñu xool neneen nu ñuy def. parce que kii di Diomaye kii di Sonko xam nga lu ma leen di bañal la daloon Macky ci Touba mu dal leen, muy gouvernement ba wàcc te mosoo gañe Touba. buñ moytuwul nag ci genre jëf yi mel nii nga xamante ne Cheikh Omar Diagne moom lay jëf, loolu mi ngi leen di yor tey loolu moom bëgguñu ko ñaanaluñ ko parce que projet bi ñëpp ci sonnoon pour mu am. kon Cheikh Omar Diagne doo yàqal projet bi. xoolaatal sa toogaay, xoolaatal say wax, xoolaatal say jëf. bi am tamit fan yi muy suñu diggante ak Maroc nga xamante ne ñëpp ko rafetlu ngay ñëw naan Mohamed II franc-maçon la, di dem bay tudd mbirum góor jigéen di ko dendale doomam. mais loolu dafa ñaaw même sax soo ko waxoon avant ngay nekk ci gouvernement bi sax dafa ñaaw. ngay jëf ay jëf yoo xamante ne daf ñuy yàqal. ñu la koy nga ñaan ngir yàlla ak yonent bi Cheikh Omar Diagne ñu koy baamtuwaat bu ñu yàqal projet bi. yow su fekkee ne sa doxalin ak sa jëfin ak sa waxin àndut ak liñ bëgg démissionnaire wala boog sax man damay wax sax ñu jëlee la fa na la fa Diomaye Faye jëlee, sinon di nga indi gars yi problème boo xamante ni kenn du xam fuñ koy waxee. mooy li ma la wax sànq rek, Macky Sall toog na fi ba jóge fi te musul gañe Touba, bu koy gañe xëy na benn yoon la koy def. te murid yi ñoom amuñu kenn ku dul seen sëriñ, ak luñ la bëgg boo leen bëggee fontoo ci seen sëriñ ñu jël la tegaleen nele ak luñ la bëgg. kon nag ñu la koy ñaan dimbali ñu bu ñu yàqal suñu diggante ak Maroc tamit ñu ngi lay ñaan bu ñu ci yàqal. dëkk Afrique fii yu bëri képp ku fay dem dañ lay laaj visa, mais Sénégalais buy dem Maroc duñ ko laaj visa, kenn du ko laaj visa. ak yeneen yoo xamante ne dox na suñ diggante ak Maroc mu nekk diggante boo xamante ne diggante bu yàgg la, jàmm ak salaam dox suñ diggante. nga ñëw tey di wax ay franc-maçon ay góor jigéen dem bay tudd jumaa yi ay non Cheikh Omar Diagne xoolaatal sa bopp wala boog Ousmane Sonko wax ak moom, sinon dinañ indi loo xamante daal kenn xam fa lañ koy waxee. wasalaam, ñu ngi leen di sant.